Evenprod. Wa mo kelima sen an ka sen way awla la sen te way mo kelim khonkha la li bama ci mun nem wak la de barki jël mo muri tax la ay gal ko wacci ay silie ay ay nan na Ça va? Ça va, Rougi? Ça va, Yeggo? Ça va, Ngor? Ça va, cool? Oui, Yeggo. Moi, c'est Yeggo. Ça va. On aura chauffé. Quand on fait guest, on a un dame à voir, on a un or là. Malgré tout. T'as pas Ngor, hein? Non, ça, on est cousin. Ouais, quand on a un mari, il est sangou. Ça, on est un trop. Pour toi, quand on a un mari? Da fa kérok man da xamone namay do fay ñëwaat dé wax ju bëri ci tay mënu mako dama wor waji na jël dama la ñus bo talé karaw gi mëne ndanu pajaas aw seytane na na ya seyda pat hey chéri koko namu nala malo nagui day hey school ni ça va na ngeen ñu gisé ça va ni la def wa gis nga de ni da la def ah ma sha yow lay jappalé ay sum chéri hein wa man dama la namon sax ah billahi onam namon nala mari mo ngi ñew togal wa wa day sango xama wala ko I'm gonna cut off my hand wall. Oh, Jenny, the last selfie. Ah, can I give me any more time? Oh, the last selfie. I'm gonna call this a head, but my phone too. The girl, the maloch. Man, I'm not gonna tell you, Doc. You're a lad, you're a lad, you're a lad, you're a lad. Madame, what you can give me a new boy, jabbit. I'm a phone too. Who do you want? Ba fi def la dama laaj mus ba keudal la ci kaw état bi ma la gëna rew fofu na e say moustaf mini ciapi buy yama la mus fi du gal ga de fi ma fi le capitaine gal ga ma le capitaine fi ma le capitaine xam ko mo bukhi muti ragama nan gal ga ma le capitaine fi du gal ga ay yo man la affronter aw la ma affronter do ru sala doxal gandama tolli aw ñak na fay do bëgg nan yaw ka sa sencha ga ñaaw gi ne doxane fa say dalé ñaaw yi mané lay gomé sa dalé mbota yu sol gantama tolni on dal doxal aw da yak dram moli yo ban dajé gejj na ko waxat fi dama la ñus bu drill ci mbédami feulé aw da fokk dama la bayyi ba tay hein kilo mo fi nek sé man djégal yak mo derbe dama bëggoon ñu waxtan ndax sa digënté ak fadima jappo bi xulo bi nexuma ndax xulo day dello kër ginnaw may ndoy waxi fatima bu ko faxté bayima waxi fatima ok ma yakal nak dama nek sama aise nit da fay deugal kilifam situation bi ma fekk asan yeureum nako torop loko yeureme te awuma kudul asan bama ko fekke mu tok jaxle ma wax ak mom daf ma xamal ne ke fatima dafa febar cancer la yore du sein kan mo cancer bay ndoy fatima mi ngi cancer diko muñ dafa taxar dafa nan kan mo la wax lolu asan mo ne ma dafa cancer fatima dafa cancer yag na ci mom ko koy muñ ko ba ba examen bi yeb genn na dafa cancer la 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 en bay ndoy bu waxati ni waw xale bi dafa cancer de sang dafa cancer de sang asan nak rek la yeureum ndax vraiment asan jaxone jaxso bo xamni nga nek fi di xulo ak soxna rafetou te mak asan musu len ñu deg way ndoy ma rusnaati ko xale bi dum nek ak ñun ci kër gi fatima ko mi ngi wayale febar bo waw bay ndoy kasseem di sey xam nga limi def ci dekk bi vraiment man mom mo ray sama tante febar bu metti ngi nonu deug yalla yeneew mako ko de yalla xamna ni yeneew mako ko man dan lay def ak bu ñang sa bu ñewé netali ma
lay def kon ñang heure bu ñëwé ni ma yow aïssatu ñi ñu ngi lay yaq han fatima lu bon rek lay wax ci sa derbi kon bi yépp bu ngi fi wër di wax lu ñaan ci sa derbi lu ne mo wax mako mbaatu bugu la fatima bugu ñu la han dima wax yo xamanteni ni man nu may def nit kessa la mu xamone li mo duma top sama mère yépp duma ko fi def dafa ni muy def ñu suul ay traitement bi dafa metti la xaaliss man di deug nax yalla bi su doon sama sago da ñene ko kenn ko fa deug yalla man nga agala ma dañ mo namu ma ci loone ah ma la raw baye ak yam jang ma ngi ni rek nama la de billahi ma la raw ñay sa jam ni sa da di xalaal eh bu mu eh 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 yo daamel dama la ko xamé yo yañ téelon wala aw ma xam la doxal ba jilé jël ba fonto marié xol ba ñu mëni ko don lékam ngarga mbossé bal ma fonto ki doful ki lim fi wax waxi nit ñay la ki lim wax dox ay degluma rek ki waxi nit la fi wax limu fi wax wax ja leer nañ la ay argument ya leer naka tek ki wax dof rek la la wax yow kon yow limu fi ñew fi bëgg la ta yalla nga nekk ak yow la nekk ma dila ka defal ba man naro xaj gis digg bi ñew jox la ko yow nga dim yow mu la ka ma jëndale do mu surga ki ma ga kapté na ci ma ga aw kapté na wala ken ki ma surga le ci gal gi yow ki la ma jënd ki da fa mo dama ñaka fa yow yef na ma dé ñu yabal ko mu tass ñu digi dima lima aw nopi kanam meli kroket ma 100000 da ma ka jox ba ñaw fu gi jëm da ka tégg da fu 100000 ñu non xamné yoro 100000 francs bu ma sonal ak wax dé wallahi yaakar mo duma xëc ay mbal ba ray jël ñaw fu gi jëm dila ko jox aw mari ma la jono jege casamance amna yo xamanteni non ki bu ko deglu degluma man ñakuma fayda ki waxul deug ki no mom moro mom ki fama vite foral fa sax adi ma jënd ki kanam gi meni ras mu top ko dem ñu non way non xol boy ban ben photo way ban ma taxal ki quoi dem gal ge da yam dakh mais fi ma fi ma dakh taw buñuma deluma fi aw yalla jam aw ya bon aw kido waxna ma li kido neena ma jeen mo la doxal aw warna ma jeene jeen ah la mo nek jeen te nawul ci man aw gis na jeen ku ma wax man jantar boy ku ne gan daw ah jeen ni may na ma la ko jeelal jeen ni jeel ma mel na resa jam mais xol mu ñaar fukki jooni tek sama loxo aw ala jaay triant ma la gëna triant fu eh tu la ferme yow do la dara nga dul laal bëri nga wax trop way yow duma laal dara mo waxe la eh man talu wala deug ju nga gën sama ka aw ndekete daala mbaraan man nga gën sama ka duma fi gëné ta joxu la am 100000 wé ru sa sa ci ko joxu ma ñaw fukki julli la leer na wala da fa duma dama dem ci geej buddi ay mbal ba ray ñew jël 100000 di la ko joxlo waxa ma gëna torop wana ma awma technique duma refere ci ci lola yaaka yaay nax sama ma ñaw fukki julli dama ka jox wala ma 100000 li res na wala yow dego do lal tous nada eh ba ma joxole ma 100000 dama la ñu ci kër gi bo ne sip mos la bo ne sip aw togal waye kay ma wax la dara ma dugg ci xamba ye ñew sa won dox mi ba brousse la kaw de na xamba ba fu brousse ak nit eh deug lu ma wax la xam aw a wara nopi triyam eh waye nopi sama bir kër na ma la nopi mo na gis ka sa ci mo pare ki ñu sa ci mo nopi gis sama kër gi fi la commissaire di agné fi le procureur di agné fi le juge di agné waaw nga ne koy mous da ngay mous yow da ngay mous ok yow dinañ xol ndax da ngay mous allô oui bonsoir monsieur le procureur vous allez bien dafa am benn gars bu nekk sama kër fan yele passé daf ñu yënul ay bagage ñew fi dima amé nan daf 100000 am dafa lé mané ndax yow da ngay fayé ko da ngay fayé dama ñëmaté Rugi Rugi Mi Rugi li
def nan nga ko mune man lan la def mais rugi yow bet nga ma de mais rugi ay xale bu ñuy and dañuy suturalante rugi nan la ol di ñewé di nek ci sal bi waxo ma ni ko ni ol ak jeen ñom ci sal bi tok man lool la mën ta comprendre man nga ñew ne ma wuyul jeen mais mari man dama amat ol ben affaire awma on ben affaire bossi man ki la amal affaire muy jeen donc mom la gérer mu ñew tok rugi nak man je te comprends plus nak man nak mënu ma la comprendre nak rugi nak mais man nga xol ma ci man li sama gatcha la mari muy ol di yaw di jeen jaralo len ma fen duma wor nak ba ngon jot gen may fen lo way nak len na la ko wax man bu moy dekk ni dañu suturalante comme nak munu ñu suturalante sherifa bu ñu wé ñu xol nan la ngi def sa yow duma dekk ak yow ci kër gi yow kër gi yow kër gi yow kër gi genn kër gi la leer su nekk yow ya mom kër gi Even proud